insha allah waxtaan wi comme ni ñu ko mbokk yi sante te ci kaw loolu am na ay xaqbaat ak ay xaraqil yu bëri te booloo te tegaloo yu dox suñ diggante ak wax li ñu bëgg a wax te mooy waxtaanee karaamay maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ndax am suñ benn maam tedd bu daan wax sëriñ daara Muhammad Hamina Kuta Caam nga xam ne ñenn ci mag ñi nee nañ bëri na lu maam Khalifa Niass daan bind ci làkku arab ci loxoom daan jaare moo ko daan bind daf ñuy wax ne maam Khalifa Niass mooy jëmm joo xam ne dama mu xaatabante ak moom na ko awlaaka mawlaaka maa la sax sa yaarifuhu min al mawaahibi wala xirfaani mawaana kon bu fekkee mooy suñu maam taxaw joxoñ maam Khalifa Niass radiyallahu anhu na ko yàlla méngal na la may la ci ay martaba ak daraja ak i karaama loo xamante ni mbindeef du ko xam fii ci àddina kon nañu bu nekk si mi taxaw nañu waxal si moom kon danañ wax ne am na lu bëri dox seen diggante ak bëgg a wax ci loole ñene gees gis suñu beneen maam ci suñu wàllu yaay ki jur suñu way juru jigéen di sëriñ daara alaaji Ousmane Seck ci mbitteen abdu les xalimbam nafasul idnaabi wal ijaasi madhan wala xaasal balaaxatu xul siyaani jëmm ngi nii joo xam ne boo ko tënkee kenn du ko tikki waaye boo ko tinkee kenn du ko takk kon nag booy yebam noppal seen bopp ci Khalifa Niass duñ ko xamee fii ci àddina bis penc rek kon nag ñi séq ñi ñu waxee ci moom wax ju réy ji ñi bëgg ñoo waxaloo ci moom rawatina nañ wax ci ay karaamam kon danañ wax ne bëri na lu dox seen diggante ak li ñu bëgg a wax waaye arab day wax ne nag maa laa yudrak kulluhu laa yudrak kulluhu luñ mënta jot léppam yi du tere ñu jéem a dab lennam rek kon nag suñ bëggee waxtaani ci karaama maam Khalifa Niass radiyallahu anhu li ñu njëkk def mooy li yaaram yi def mooy taarif lan mooy baatab alkaraamati boroom xam ko dañu wax ne innal karamata xaariqun lil aadati wa maqrunun bil irfani wa taati xaalin an daawa nubuwati kal mashi ala al ma'i aw ala al hawa'i wal kalaami ma al xayawaanaati aw ma al jamaadi wa xayriha karaama mooy li ñu tuddee lu xar baax ndax xarqul aada moo fa njëkkoon gannaawam irhaas ñëw ñetteel bu door ñoo nekk karaama ñeenteel bu ñoo nekk mu'jiza lu nekk nag ak ko jogo ak fa mu ko jogohee mais karaama bu ko yàlla indee jagleel ko kenn ci nitam yi mu nekk xarqul aada dafay doon loo xam day ànd ak xam-xam ànd ak topp yàlla dañ seet wecc ci xoote ak nubbuwa kon nit lépp lu mën a feeñal bu ca boolee xoote ak nubbuwatu rek kooku ak alkandeel ak tuskare safar la ko jëmee loolu yàlla wax ne sa tadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna wa umli lahum ndax inna kaydi matin karaama googu bu ñu ko junj lu mel ni ki dox ci kaw ndox karaama la yàlla jagleel na ci maam Khalifa Niass danañ si yëg si lu mel ni ki jox si jaww karaama la yàlla jagleel na ci maam Khalifa Niass danañ si yëg si lu mel ni ki wax ak xayawaanaat yi karaama la yàlla jagleel na ci maam Khalifa Niass danañ si yëg si lu mel ni ki wax ak jamaadaat yi karaama la te al jamaadaat bu ñu ko wax mooy kullu shay'in hayyin bi duni ruuhi rek jamaat lañ ko tuddee yii yëpp nag boo ko jëlee dañu nuroo lu ñu tuddee mu'jiza nekk amrun xaariqun lil aada kon nga ne kan lan moo teqal diggante mu'jiza ak karaama ñu ne alhaddul fasil mooy anna al mu'jizata muxtasatun bin nabii wa waajibatun lil wuquu'i wal israr amama an-naas mu'jiza mooy loo xamante ni ak amam waajib la mu'jiza mooy loo xam ne buy am ci yonent rek lay am di am ci keneen ku du yonent mu'jiza mooy loo xam ne buy am kami amee ñeme naa taxaw wala dagal na mu taxaw ci kanam nit ñi di fësal ne maaman ku mën na def loolu wutee ak karaama comme ni ko borom waxee ci alquraanu karim sootu Namli aaya 10 mu ne wa alqi asaaka falamma ra'aha tahtas ka annaha jaanun wala mudbira dina diggante yonent yàlla Muusa ak Firawna ne bi yàlla sant yonent yàlla Muusa dokk bu mu jël di ko doxee di ko sàmmee ay gàttam ndax waxoon na ko ma tilka bi yaminika yaa Muusa qaala ya asaaya atawakkau alayha ba mu jeex dokk boobu dana ko jël ko sànni ko mu soppeeku jaanu ñàngo di balaw balaw ci kanamam Muusa du Firawna bu mooy ko wan ko gannaaw di daw kon loolu mooy lu tàbbi ci loxo ab yonent ñi ko tuddee mu'jiza yàlla wax ci beneen aaya sootu Shu'ara aaya 1 na fa alqaa afaahu fa hisaaya suhbaanu mubiin kon yii ak yu mel nii te bëri ci alquran lool soo ko jëlee mooy tekki mu'jiza amal karaamat nag bi nga xam ne mooy tax a jóg mooy loo xam ne yàlla da ko jagleel ay nitam
ak tabbeem toll ci xaal bi ñu tuddee jawaaz ki ko yàlla jagleel lañuy sàkk ci moom mooy lu mën na def yitte pour nëbb ko bu ko kenn gis manifestoo ko ak feeñal soo ko defee yàqule mën nañ ko rékki dàq ko ci péeb yàlla ba karaama googu la sang bu tedd ba alxalifa alaaji Muhammad si junji ne yaa man taral kasfa fil akwaani mastaratan fal kasfu fil kawni haydun lil majaasi yow mi nga xam ne yaay ndamoo ay karaama foog na karaama mooy ndam karaama mooy puugaree maa ngi lay xeey di la wax ne dalal karaama ci kawnu bii ñu nekk di mooy addina si ñu ko yàlla jagleel fësal ko mi ngi mel ni jigéen bu baaxam bett mu koy feeñal ci biir ay nit na mi amee gàcce kersa noonu la karaama mel ci biir nit yàlla yi mu wax fa ne na mal kasfu illa an asma illahi wa an husni sifaati fa haza xayru matlubi kasfu daal bi jar nit di ko manifestoo di ko xooti hoo mooy jéem a def kasfu mat ci xam asmaullahi ci xam sifaatullahi lii mooy dayob sàkku te bi nit war a sàkku te loolu bu ko amee da ko war a feeñal bu ñëpp xam ko ndax ñëpp roy ko ci mu wax ci beneen xas ne fal kasfu qad qiila xawdul awliyaahi fama tamilu dëran lahu ahlul anayaati kon kasfu ŋàññi nañ ko ci ki nga xam ne yàlla teg na ko ci ay loxom mu koy fësal di ko feeñal di ko xoote woo ba damay sang bu tedd si alaaj Malik si loolu la wax ne ilal karamaati haydun lirrijali fala tufi ilal wasfa te innal wasfa lillahi ndax fala tusakku anfusakum gise alquran moo tax mu ne karamaat yi ni direeti jigéen mel ci moom bu ko dabee ci mu am kersa ci nit xamal ko ko mu ne noonu la karaama mel ci biir nit yàlla yi ndax amul dara lu muy jariñ lu bëgg a wane aw melokaan te wane melo loolu yàlla doy na si nañ ko ko bàyyee kon lu mën di am rek karaama nekk na mbir moo xam ne yàlla da koy fayee ay nitam pour teral leen fii ci àddina neexale leen ko seen jëf yu rafet ak encouragé leen ko ngir ñu mën a gën a yokk seen jëf yu rafet loo tax rodd na ci ay axbaar ak riwaayaat as saxiixa na karaama nit yàlla hissiya la mooy lu ñuy tëg bët la wala ñu koy làmb di ko daj wala ñu koy fóon mu ñuy xeñ wala ñu koy mos mu ñuy saf wala ñu koy dégg ci ay nopp bi mu nekkee hissiya nekk dafa nekk mu aqata dafa am temps bu mu yam karaama duut luy toq ak borom tey bi mu nekkee hissiya nekk mu aqata wala yashhaduha illa qilla muqayyada min annaas ñu néew ci nit ñi ñooy la yàlla may ñu mën a teg seen bët karaama ndax karaama wax na léegi ko yàlla jagleel lañ ko sant mooy da koy nëbb di ko fësal di ko feeñal kon ñu yàlla may rek ñoom la seen bët di tegu ci karaamaay borom karaama gannaaw boo xam ne karaama bu rek dina fadd ci alkasra al mutlaqa min annaas te loolu bu ñu xool ku mel ni ko wëllu yàlla bi ñu tuddee Asif ibn Barqiya yàlla jagleel na ko karaama bu yem ni mu indil yonent yàlla Suleymaan lalab Balqiis ba jëlee ko Yaman indi ko yonent yàlla Suleymaan nekkoon ci Misra njëkk yonent yàlla Suleymaan di xëf ak xippi comme ni ko alquran jàngalee mu taxaw na ayyukum yaatini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin ana kan ci yéen moo mën a indil gàngu naañ nga balaa yëg si di jébbali si qaala allazi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk kooku na nga xam ne moom la yàlla mayoon xam-xam ci lawhul mahfuus mooy nit yàlla ba ñu tuddee Asif ibn Barqiya moo jëf karaamu joj ba demee sootu ndam li aaye ñeent fukk ak benn borom ma nga fay nettali loolu buñ seetee ku mel ni sayida Mariama radiyallahu anha yàlla jagleel na ko karaama di ko wërsëgal ñam bu dëppoowut ak jamono ba muy ñëw di ko wërsëgal naan bu juyee ak jamono jëm koy ñëwalee ba nga xam ne Sakariya ma ko yoroon bu ñëwee di ko seet ci biir mihrab bi mu ko bàyyoon bu ñëwee dafa fekk ñam wala naan woo xam ne moom buur ko ci jaww ji mu génnewoon ci mooy bii aba mu yéemu alxanet na kullama daqala alayha Zakariya wa mihrab wajada indaha rizqa qaala ya Maryam anna laki haza qaalat huwa min indillahi inna allaha yarzuqu man yasha bi xayri xisaab yaakaar naa aaya boobu xale yi tari nañ ko fi léegi surtout Al Imran aaya fanweer ak juróom-ñaar kon nag bi yàlla daganalee karaama am te doon am ci xeet yi ñuy jiitu woon ndax Asif ibn Barqiya mi ñu la wax ne jamono yonent yàlla Suleymaan la Maryam mi ñu la wax ne jamono yonent yàlla Zakariya la kon nag yàlla dana maye ay karaama di am ci xeetu sayyidina Muhammad alayhi salaam nga xam ne mooy xayru ummatin uxrijat linnaas may leen ay karaama yoo xam ne ay karaama yooyu nag ay nitam la ko jagleel te carrément karaama yooyu tabbi na mu am ñu di ko tëg ba di ko gis ci wulli yàlla yi nga xam ne yàlla def na leen ci biir xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu jëlee ku mel ni xissa saariyatu al jabal Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nekkoon sahaabi yu jalil bu mag nekk al xalifatu saani li rasuli sallallahu alayhi wa sallam
toog na ci mënat noora ca kaw minbar ba di xutba saaree nekk ci bind xaawit diggante am mëna nekk distance bu sori nekk ci biir tànjal xare nekk xaayit bi nga xam ne bu ñu ko rey rek xare lislaam bi yàqu Omar ibn Khattab toog ci kaw minbar mënat noora naan ko yaa saariyatal jabalal jabala di wax ak moom naan ko moytul làqul ci daj bi ndax am na ko la yor bu dikkee dana faat sa bakkan loolu maam xalifa ndoy naan qad asmaa sawta min bu'din li saariyati kon toog na ci kaw minbar mënat noora di wax ak koo xamante ni distance bi mën na ay junni ci ay kilomètres kon loolu bokk na ci karaama yi nga xam ne yàlla jagle na xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li yàlla wane mu feeñ ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ay karaama duwul lu ñu lim duwul lu ñu takk duwul lu gaw ci jamono wala ci jamono duwul lu gaw ci peuple wala ci beneen peuple duwul lu gaw wala mu yem ci ab famille wala ci famille wala xeet wala ci xeet walakin kulluha lil muttaqina karaama yii ñu la wax ne yàlla jagle na ko ay nit ci biir xeet bi nag ña ragal yàlla rek ñoo am karaama joo ndem ña ragal yàlla ñoo am karaama ji nag kon ña gën a ragal yàlla ñoo ëpp ay karaama yu ñu feeñal te ñu moom xalifa ci catégorie gu la bokkoon moo tax borom wax ne inna akramakum indallahi rek mooy atqaakum surtout Hujurat aaya fukk ak ñett te dañoo almuttaquuna mawjuduuna fi kulli asrin wa makaanin way ragal yàlla yi doon ci am nañ ci bépp jamono ak bépp barab wa tawkiidan li zalika yam na cheikh alqadim xasra fadlillahi fi asrin muayyanin wa fi makaanin muayyanin fa yaqul wala tuqassis fadla rabbin qad hala bi fi taqaddumin fa tajhala fa tallu qad yabdu amaama alwabali wal fadlu lil waabili la li talli ci Ahmad Bamba nee na bu nangu mukk na ngëneenal borom bi tabaaraka wa taala dafa yemoon ci ñi jiitu woon wali si ñu mujj soo ko defee da ngay réer ngëneenal yàlla kay xamal ni mel ci njëkkoon ak ñu mujj comme yéen sens wax ne ummati kal matar ña jiitu woon ñoo doon mbanantal ma mooy taw bu bis ba muy commencé ñi mujj na ñoo yenu waame ma bëgg naa junñi ne karaama ni mu amee ci jamono yéen sallallahu alayhi wasallam am gannaawam am ci ay sahaaba am ci taabiina am ci taabiina noonu la amee ba tey ci way mujj yi ci axiru sama kon nag mbokk yi bu lii amee ñu gëstu ko ba gis ne karaama am na te am na ci xeet bi ci lu wér ci alquran ak sunna ci ay addila yoo xam ne saxiix ala nekk manxula wala maxxula kon nag dara mënut a tere bu ñu santee wax loon ci karaamaay borom mbaar ma ñi taxaw fi wax leen kan mooy maam Xalifa Ñas ci ay karaama rek la anu te wa maa akasara karaamaatu karaamaay maam Xalifa Ñas rek la anu kem suñu kàttan ñun danañ ko dalee si ak juddam ba fa ñu ko tàggee li dalee ci judd loolu lañu tuddee xarqul xaada dafa am te xotti baax li ñëw gën a judd lañu tuddee irhasa da doon feeñal ay mandarga yoo xam ne dana tekki ne kii dara la nar a doon la ñëw gannaaw loolu nag moo tekki alkaraam buñ jëlee taarixu wilaadu maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu dafa judd rek am lu mu tekki am lu mu firi ndax taarixu wilaadu maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu comme riwaayaat yi ci rool ñii dañu wax ne 1879 la gane àddina ci miladiye ñii ne 1880 ñii ne 1881 mais 1879 soo ko jëlee ci miladiye ba 1959 moo la jox 80 ans te bi sama niin xaasa seyxu mujtahidan te loolu boo ko jëlee di ko xisaab bëgg sa génne karaama da lay jox hubbu rasuli mi ñetti yoon nga teg ci alhamdulilah boo ko chiffré moo lay jox date bi maam Xalifa Ñas juddu sust du yées te du ëpp su fekkee ci hijriye nga bëgg a jël maam Xalifa Ñas fii daal wilaadam lan lay jox soo demee ci albasamaat muy téere boo xam ne masala taxta tab Cheikh Mamadou Hadi Ñas liggéey ko ñu ngi koy mool génn gut ci hijriye maam Xalifa date bi day toll 1298 soo ko calculé da jox alquranu dusturu te sax gën a gudd àddina yàlla wane na kii mooy jëmm joo xam ne muy ñëwaay bu ñëwee alquran mooy sukkandikuwaayam ci dundam ak deem barsaq ak alaaxira ak bési biir aljanna loolu lay teg boo jëlee alquran dusturu calcul ko mooy la jox 1298 du manqué te du ëpp te du yees kon lii xarqul aada la boo xam ne yàlla wane na ko ci taarixu wilaadu maam Xalifa radiyallahu anhu bu loolu passé bi mu juddoo ñu jox ko tur mu tudd Muhammad baayam tudd Abdullahi yaayam tudd Amina kon dëppoo gi mu dëppoo ak soppeem bu sell bu tedd ba di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tur ak turu ndey ak turu baay loolu la taxal junj na koom di ko wax na lii rutbatun minka ma jaa'in bi tasmiyati Muhammadan sayyidal akwani fil asali yàlla jagleel na ma daraja jagleel ma martaba jagleel ma karaama mooy dëppale sama tur ak turab sangi àddina ak alaaxira ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu ci asal la amoon laata mooy ñu mag fay fekk daana dem bay wax na wax
laa taqdiru imra'atun an takun ummi xayru amina man jigéen gu dul amina mënul ma jur ngir wane ne amina moo ko mën a jur ak abdullahi moomu jur tudd muhammad loolu la yàlla dogal ci asal moo mën a am dana banaan fa inna ismi bismil mustafa shabaan mimun wa daalu wa maal mim wal xaal sama tur dafa nuroo tur soppi ba tur tànnee fab yàlla ba tuma yónni ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam miim ak daal moo ko composé muy firi baatam madda ji firi tëbb na mboolem kaw ni bi lu mu leen tëbb mooy leer nga jël baatam miim ak xaal muy jël baatam mahaa ji firi far na lu mu far ci kaw ni bi te mooy ab dalal te mooy rek alquran junñi ko na li tuxrija naas mina zulumaati ila nuur waxaat ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim gannaaw bu mu gënee àddina ba muy juddu taarixu wilaadam jox ñi karaama bu màgg mu juddu turam jox ñi karaama bi gën a màggati moom moo nettali ne way juram woo na ko wax ko ne ko yàlla wër sa gën a la ma gis sangi-sangi damay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw sa judd ci héritis ba loolu xalifa ñas junj ko ne saafaxtuhu bi yamini fii musaamaratin wa dammani damatan saat biha xaynali kon dëggal na ne moom gisee bu am na lii yëpp nag ñuy wax la bokk ci ay irhaasaat yoo xam ne day tegtale na jëmm jii di ñëw ñëwee nii ak ñëwin wi am na lum nar a doon si bu ñëwee loolu lay wax moom di ko nettali wa kam lahu kaana min irhaasi mu'jisatin mislul xamaamati fi xarril islaali mun yoon ci yàlla Muhammad li wane ne bu màggee waroon naa doon dara mooy ba mu nekk lu ndaw da doon feeñal ay irhaasaat yoo xam ne doon tekk na ciiri bu ëllëgee am na lu mu nar a doon te lam naroon doon donn moonti loolu la ko yàlla defal buñ jëlee karaama imaam Xalifa radiyallahu anhu ci bëgg gu bëgg yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg gu teel ba moom nee na xàmmewuma ko kañ laa ko bëgg xawma ko dama judd rek sopp ndax moo wane fa inni muntu nahasul fitaam wa taraaraxtu wa sirtul xulaam ma siltu fil yaqasati wal manaam ahwa man ja'alallahu xayral anaam rasulallahi xaatimul mursalin moom moo ko bind mu ne man dippi may nekk xale ñi naan ma ngay nàmp ak nàmput may colteel yi dugg ci biir xale ñi naan gone ga booba laa sopp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nelaw ak yeewu moo si yem te kooku mooy ko yàlla tànn def ku ne gën ci mbindeef kon ku ko tànn yow tamit nag lam doon ra nga doon lama daa allahu daaxina li taatihi bi akram rusula kunna akram umami loolu junñu ne mus surtout ahdu wa umsi fihu bi xayri rijaali dama xëy rek bëgg yonent yàlla muhammad sallallahu xawma loolu kañ la ma dab wala usiqul azlin fihi wa lastu ubali li ma wax na kum neex gëm kum neex weddi man shaa fal yu wa man saa fal yakfur mais man déglu ma wax yedd ak yeddkat ndax innal muhibba anil usali li sama bu amee fayda loolu lay def mujj ñu ko ne lakinna qalbi lu hubbil mustafa abadan qad maala an hubbi saati dalli wal xaali dama judd sama xol fees tëb ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na boo gisee may def ay xësal naan jaabat xifaaran bi had la anisa biha salma illaya wa duni baru ahwali soxluwuma kooku faalihuma kooku wa lastu askuru rabhan xayra arbaihi wala yaximu bi fikri wala baali furut pàkk bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul mbiram yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul ay jàngaleem sama xel xalaatu ko sama xol fasut ko moo tax ba mu def taqallus ba sax ci xam-xamu balaaxa mu naan xay su taqallus min bëri sunu bi ila barrin bara sawquhu qalbi wa awsaali xoloon ñu defee taqallus kenn mësta wax lii ci arab mu ne maa ngi génn ci sama xasal waaye maa ngi leen wax ne maa ngi set tey sell ci géej ak def lu bon di tudd keneen ku di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëm ci géej ak ku baax ka nga xam ne baa xam ga cofeel ga ma dugal sama biir xol moo les sama xol les sama jëmm ba tax sa ximun laa yamuutu wala yufiiqu li ko waral mooy taxamalal qalbu maa laa yutiiqu karaamaay moom Xalifa Ñas radiyallahu anhu bokk na ci xamle moom ak boppam bi mu nekk ndaw laataa làmminam di fecceeku di mën a wax ju tekkeeku daan na wax ne man danaa aji ka'batul musarrafa dinaa siyaare ji rawdu rasuli sallallahu alayhi wasallam sama nawra dinaa siraaji dari si Ahmad Tijaani Sharif sa faas sa mara lii daan na ko te ba mi ngi nekk ndaw te bi mu màggee yàlla may na ko yëmu ci wër na mbooleem jami'a biladi Sham fa waqal amra kama ah boo demee lii ma la wax ni docteur Amir Sam mu bind al adab al sénégali al arabi moo ko bind ci biir téeram wane ko karaamaay moom Xalifa Ñas radiyallahu anhu ci dëppoo gi nga xam ne yàlla def na ko turam dëppoo ay tur yoo xam ne waxataa bu doon leneen sax turam dëppook tur yi il faut lam doon moom ca seef ya lay bokk ñi ñëw ci damay liir ba gis benn borom xam-xam bu mag bind ci benn téere
ne fa kullu man waafaqa hurufa ismihi hurufa laa ilaha illa allah la budda an yakuna sa fadli ala nnaas mu ne képp koo gis yàlla def turam ñu irtijaal ko mais boo compté tur ba chiffre ko araf ya tolloog turu laa ilaha illa allah kooku il faut fu mën a jaar ak ci lu mën a nekk di si yëngu dana nekk ngëneel ci kaw nit ñi te lef mam nekk bi ma gisee loolu nag man man de kon war naa def benn ta'ammul ak tadabbur xamiq nag daqiq ci wàllu soppi bi di xalifatu alaaji Muhammad Ñas ma gëstu ci ay téeram gis ko mi bàkk turu laa ilaha illa allah na wa in yaqulu xulluwan fi nubuwatihi jallal muhayminu an thanin wa an saali sëñ Amad yaakaar loolu mooy iktifaa ci balaa ñu koy def ci arab yi bëriwuñ de mu ne su fekkee nasaraani yahudi taxaw nañ di sakkal yàlla ñaareel ak ñetteel juum nañ teggi nañ yoon ñu ne ko lu tax mu ne tasliisukum waahidan fardan bila shabahin mimma yadullu ala humqin wa idlaali di jéem a ñetteel koo xam ne kenn la ku wéet la amul nudoo amul ndend loolu li mu tekkale mooy doyog ndof ak doyog sànq gi dal yahud ak nasaraan ñu ne ko yoon looy wax mu ne man li wax mooy subhanahu wa taala an mushabahatin wa an sharikin li zaatin aw li afaali man dama tudd sellam nga ak màggam nga kawe ko wane ne kii duhut kuñ nuróo duhut kuñ bokkaale du si jëmm du si jëf duhut ci melokaan baatab laa ilaha illallah bi mu bàkk wax ci moom li boo ko compté xaraf yi jël leen bu baax fukki araf ak ñaar la lay jox bu ëpp bi yées nga pare fa maam Xalifa Ñas dudd ñëw wax nañ la taarixu milaadam di 1298 ci hijriya dafa tolloog alquranu dusturu mu ñëw ne il faut ma bàkk alquranul karim bi ma judd rek mu tekki sama datu judd mun a yuzakiru bil ayati man kaana zakira wa bi sarimi samsami man kaana samama yonent yàlla ma may ki yàlla tànn mu ñëw nekk bashir ak nasir moo firi alquran bashir mooy alquran lay fàttalee ndax fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fa yazakkaru man yaxsha mais wa yatajannabu al asqa mais al asqa ma lan moo koy xaar mu ne asaarim sam-sam rek man kaana samama ku tëx rek moom jaasi ñoo dokta dokk nga noppali ci ndax boo fi bàyyi amul du njëriñ askan mu dem ci beneen ci miim yow mu ne ayatuhu baxdama taalal mi daa jududun yasdaadu i'jaasuha min rawnaqil kalimi mu ne aaya alquran lu jamono yàgg moom day gën a beese bët bu set lottaloog alquran ci mbindee fi jamono day gën a feeñ li ko waral mooy wax ju rafet ju taaru ju bayee ko ci borom bu rafet a taaru ñu ne ko am foog nga ci mu ne déedéet minhu maaqisu ahlil ilmi qaatibatan laawa wa kam bihi min xafi sirri muttatim téere bii may bàkk di alquran mu judd rek mu firi sama datu judd mooy téere bi nga xam ne mbooleem borom xam-xam yi ci la ñu rootee seen xam-xam ñépp laa wax nag te mu ne nag la ñu root nag wa kam bihi la wax min xafi sirrin muttatim te lañ roor la nëbbu mënuñ koo jot mënaguñ koo xam ña ko war a tinki ñëwaguñ moo ëpp lañ xam ñu ne kaam fo nga yem si aw xam la déedéet bal kullu ilmin laa badat minu maakisu hatta al muhandisu min imtada bil hikam mboolem xeeti xam-xam boo gis ñu ko jëfandikoo fii ci jamono rek maam Xalifa ne ci alquran lañ ko ballaloo moo ko wax de mu ne ingénieur yi nga gis ñi tabax bâtiment yi architecte yu mag yi ñëpp mu ne seen xam-xam ñu ngi ko tëbbuwuñ ko furul ci alquran karim faa ko wax moo tax mu ne daa ilallahi bil qur'ani mu'jizatan wal biidu tusimuha man qad kaana sa samim moo tax bi yàlla yónnee soppam ba alquran joj la ko jox mu ñëw di woote mu nekk mu'jiza boo xam ne ba addunay tukki dafa lottu la woon njëkk ba mujj kenn mënta indi lu mel ni moom ku ko jéem sa far soof raqiqatun fi qawlil mahna fi qawlihi wa ta'ina taxna ci bayaan da ngeen ko jàng moo tax ñu ne kon looy bàkkee mu ne zikrun hakimun minallahi alhakimi hatta ila hakimin fa sittar diida zikri xoolal jinaas taamaat yi mu indi zikrun hakimun alquran bu set a sell te xereñ te leer minallahi alhakim bayee ko ci yàlla bu leer te nekk hakim du juum fu mu teg la foofu la dëkk alquran jooju moo ñëw na mais bu mu ñëwee ba tey bu ñëwaat illa hakimin te ku set la koo xam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ba mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo bëggee raw ba njëkk mu mujj defal nga taxoo alquran guddeeg bëccëg di ko jàng alquran boobu ma la wax léegi alquranul karim boo ko jëlee alquranul karim tur wi gën a siiw ci moom boo ko xisaabee fukki araf ak ñaar lay jox mu tolloog laa ilaha illallah bu yées bu ëpp ma jàll si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tur wi gën si mooy muhammadun rasulullahi ma fekk maam Xalifa di ko bàkk ne muhammadul mustafa al muxtaaru min mudarin wa aadamu kaana fii ma in wa salsaali sopp ba yàlla tànn ca ësal ba aadama ak diggante ban ak ndox
kooku may yónni moo tax mu ne lawlaahu maa kaana min jinnin wala basirin wala jinnaani wala naari li ahwaali soppe ngi ni boo xam ne bu duutoon moom aljanna du am safara du am jàkka di tillee bu duutoon moom jinne duñ am bu duutoon moom benn mbindeef du am ndax lawlaahu maa kaana kawnu mbokk mi Ahmed wax na ko léegi ndax iskaana aynal kamaali jëmmi mat ma yonent yàlla Muhammad ñu ne ko yonent yàlla moom foo nga si ma dee tallaahi inna illaa al arsi faddalahu ala al xalaa'iqi fadlan xayra musdahami soppe ngi nii mooy bi nga xam ne maa ngi gëj na yàlla moo ko gënal teg ci kaw mboolem mbindee fi ngëneel goo xam ne amatul raj loo buntu ba mu jaar kenn gudd fa jaar ñu ne ko foofu nga xam ne déedéet nisfu ismihi qad maha minhu dalala kama bi nisfi maddal huda fi sa'ir jëmm nga ni jox xam turam dafa ñëw rek tekki mission tur wi daa ñëw rek tekki li mu war a dox yonent yàlla maama jàngeen mahal hawaayika am qalbi fa abdalaha nuuru wilayati ma faydul fuyu daati dafa ñëw moom far réer jëlee ko ci àddina mu jeex fi tag jëmm nga ni joo xam ne genn wàll dafa ñëw tekki li mu doon mooy ginn nañu teg leen ila siratul mustaqim siratullahi lasi la ilaha illa baatam muhammadu rasulullah mi wax li boo calculé compte ko muhammadun rasulullahi laa wax fukki araf ak ñaar la ëpp di yeesu manqué ñu ne kanam fa la ngënee mu ne xaaral ma xool ba xam soppi bu sedd ba siddiq alxalifatu saani mooy abubakar siddiq ñu ne ko la wax mu ne waskur mahasina xayril xalqi ajmain ba'da nabi safillahi fil qidami bul fàtte abubakar siddiq mooy sopp bi yàlla mooy ki gën ci mbindeef gannaaw yonent yàlla muhammad passé mooy ki yàlla tànnoon ci asal gënal ko ñu ne ko foofu nga cee mën a déedéet ba min sural majdi wal oliya irtaxaw xunana lakinna afdalum siddiquna taali ñoom ñëpp la yàlla tànn teg leen ca kaw waaye ku gën si ñoom jiitu leen mooy dëgg laa kon ba te koy mu abubakar siddiq ñu ne foog mën a déedéet atqa sahabati aw faa'um wa asja'um isa këmmi du'i yawman li insaali ki gënoon a ragal yàlla ci sahaaba yi abubakar siddiq ki gënoon a mën a matal ak kóllëre ak jaayante mooy abubakar siddiq ki gënoon a ñeme gën a nekk jàmbaar fa xare tàkkee mu gën a mën a dëbbante gën a mën a attaque gën a mën a song kooku mooy abubakar siddiq ñu ne kan fu ma déedéet xalifatul mustafa laawa al mahmudu siratuhu rafiquhu isma fil ghaari wal kaari alquran go irtibaas lañ koy firee kooku mooy kuutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppem ba mooy ki nga xam ne ay mbóotam lañ ko sant zaahiran wa baatinan mooy àndandoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne moom la alquran tudd dëggalal na moom saxaaba la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul beneen saxaaba bu ko am ci alquran abubakar siddiq mi maam xalifa ne wax ji réy ji boo calculé turam abubakar as-siddiq jër li may wax fukki araf ak ñaar la ëpp yeesut mu fekki muhammadun rasulullahi fekki alquranul karim fekki laa ilaha illallah ñu tolloo nekk fukki araf ak ñaar nga teg ci omar ibnul xattaab di alxalifatu saani maam xalifa bàkk na waskur aba hafsin al mufi bi simmatihi abal futuhi li ajyalin fa ajyali qad asma sawt min bu'din li saariyatin fan haasa fi mahrikil hayja li ajbali qad sakkana al arda min zilzaliha wa bi min ash-shayatin farad kullu dullali ñu ne ko mën a déedéet sal ahla misra wa sal ahla al-iraq wa sal ahla al-hijaz an amri sayyidi taali mu ne aba hafs mooy këmatal kóllëre aba hafs mooy borom futuhaat ya moom ñu xatta moo toj misra moo toj iraq moo toj sham moo toj palestine mooy ki toog ci kaw minbaru Madina di wax ak ku nekk sori ci ay kilomètres te mooy saariya moom ñu xatta mooy ki yónni sallallahu alayhi wa sallam ne maa salaka umru fajjan illa wa salaka seytaanu fajjan xayra fajjihi jëmm ngi ni joo xam ne mbaaxam ak ragal yàlla ak maanteem tax na mbedd mum sóobu ñeent fukki fan seytaan du fa jaarat Omar ibn Khattab si nii ma la ko waxee boo compté turam te noonu lañ koy wooyee fukki araf ak ñaar la yeesut ëpp nga jël Usman ibn Affan nga xam ne wala waskuru kazalika sa nuurayni sayyidina man jahasal jaysa fi husrin wa iqlal loolu moo ko yónti ne maa dara Usmaanu maa faala ba'dal yawmi kere xasatu Tabuk xare bi yónni sans mujj a takk xare bi tàng lool te nekk jamono jafe-jafe Usmaan moo indi alal indi ba yónni sallallahu alayhi wasallam na Usmaan mooy jëmm joo xam ne gannaaw bu tey paas bi du defati lu yàlla di sañ lu mu def neex na yàlla ñu ne koy mën a déedéet naa badu fii bay'ati ridwaan min yadihi yaddu nabi bi ikramin wa idlali moo am lu kenn amul bay'atu ridwaan junney sahaaba ak ñeenti téeméer dajee ci ron bay'atu ridwaan di jaayante ngir dee Muhammad yónni sallallahu moo njëkk jël benn loxoom teg na sama loxo ngi nii loxol Usmaan a ngi nii ku gëm yàlla indi sa loxo teg moom rek mu am boobu martaba kenn amul loolu mooy dayo ikram la mooy dayo ijlaal Usmaan ibn Affan moo la wax ne waskur mahasina si nuurayni man kashafat suba sinina ataya minhu ka diyami biirul moo ne ko gas julli ñu di ko jariñoo Usmaan ibn Affan ba mu jeex
Usmaan ibn Affan boo jëlee turam calculé ko du yées du ëpp day fekk Umar ibn Xattaab fekk Abubakar Siddiq fekk Muhammad Rasulullah fekk alquran karim fekk laa ilaha illallah mu fukki araf ak ñeent may paree fa ñëw si Ali ibn Abi Talib alxalifatu arrabi mu bàkk ko na wa rabiul xulafa zawjul batuli abu sibtayi mawla wabnul ammi wala wali laysil mahaarik haytul arbu ramiyatun naaral xubaibi min masbubiha saali mu ne ki ñeenteelal xalifa yi mooy bërëm këru soppi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fatimatu bid'atun minni faqad azani ma aza lu ko lor na ma lu ko métti métti na ma nga xam ne mooy bàyyi ñaari sët yun sa nga xam ne nee na ëllëg ñooy sangi ndawi biir aljanna daana wax ne alxasan wal husayn huma ray'anatay qalbi ñooy sama ñaari gëtti fulóoru xol Ali ibn Abi Talib moo doon xarit yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la waxoon ne irda ya aliyu anta minni bi manzilati haruna min musa xayra anni la nabiyya ba'di moom rek moo amoon marta boobu kenn amu ko saxaaba yi ku nekk koo wax rek mu jël wàlla moo doon doomi bàyyi tax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo doon xarit ànd ak moom moo doon gayndeeg jàmbaar fu ko dëgg mës a daw ci xare bu mës a tëb bi am na fa ndam mooy ki nga xamante ni fu jaay seen yëkkatee ferñeentee safara takk ba mën a taala ngooy ci biir àll bi boo demee ci miir mu ne mislub na xam mi imaami rusuli nasirihi waliyi sihri al aari min al aari ginaas taama ngoog yéen ñi jàng balaa Ali ibn Abi Talib moom ma la wax ci tur yi ma la ko boo compté fukki araf ak ñaar la mu fekk ñu ko jiitu woon moom bindkat bi wax nag ne képp ku turam xaraf ya méngoo ak turu laa ilaha illa allah moom nee na kooku il faut mu nekk borom ngëneel ci kaw nit ñi moom fii la yewoon ba muy calcul ci Ali ibn Abi Talib fa la yem tëj man a xaaral man ma seet ba xam sob ma continué man seet na ñee ñëpp dañ leen a bàkk laa ilaha illallah xalifa Ñas bàkk na ko bàkk Abubakar Siddiq bàkk Umar ibn Xattaab bàkk Usmaan ibn Affan bàkk Ali ibn Abi Talib ñoom ñëpp seen tur ñoo tolloog laa ilaha illallah muy fukki araf ak ñaar dama gis naa ne xalifa Ñas borom xam-xam yi almaadi ñu ngi rajloo ci buntam bi di ko tagg ke si njëkk mooy rakkam ja xaritam ba Cheikh Ibrahim Ñas ne man kal xalifati lati tahallama min wa minhu qad hawa taqadduma ay najluhul bikru ba'dal ilmin wa faaqa fi siqri kullu qawm wax ja jeex radd an seyqi ala alfuhuli wa sayara alaalima kal jahuli ana kan moo mën a indi ca kër baayam ku mel ni xalifa Ñas sama kër baay nga xam ne moom rek tahallama min wa minhu la wax mooy koo xamante ne mës génn mbaaram bàyyi ma te jàng ma bàyyi ko seedal te lépp lu borom xam-xam di làq na ko nee na yëmu ca mooy koo xam ne ba mu nekkee xel la raw bépp nit yàlla wa faaxa fi siqri kullal qawmi alqawm bu ñu ko waxee ci istilaa awliyaa la si dem mu ne mooy ki nga xam ne moo taxawoon di delloo Cheikh Tidiane ci kàngaamay weddikat yi nga xam ne foogoon nañ ne xam-xam kenn mënu si ñoom waaye mu ne wa sayral alima kal jahuli foo tuddee xalifa ne dara koo doon tudd ci farna réel kenn du ko déggati mu ne lahu tawalifun lahu ashaarun ra'iqatun lana bi iftixaaru mooy borom taalif yu rëy ya mooy borom way yu wér ya yu tegu ci dëgg te jub tegu ci làkku arab mooy wax ji yéemu ji nga xam ne ñun moom la ñu ndamoo di ko progré woo lii la wax ci moom ma continué ci seet Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moom mu ne Muhammadul Mahruf rek laay wax du juudi wan na daa maa mislu fidyaanu fi nas wa nasri man daal Muhammad li wax mooy ki nga xam ne tabe lañ ko xamee mooy koo xamante ne nii amul kem ci diggante way ak wisar te ba mu nekk ndaw la ci raw mboolem ak maasa ma xool ku mel ni Cheikh Sukkari ji fi mu tolloon ci tariqa tijaan fi mu tolloon ci wilaaya fi mu tolloon ci xam-xam nekk arab pire di tagg manqi ba naan lillahi min cheikhin moom Sukkari takaamala fadluhu xat xalla min qalbi rafia makaani man Sukkari maa ngi yéem sëriñ boo xam ne cheikhin la wax da ko nakkiraa ngi taamim gaag léppam ca biir ngëneel dafa mat sëkk daral de suuf moom rek mooy nit ku ñuul ki équipé sama biir xol place bi mu fi jël ma amul keneen ku ko amati ñu ne ko di lu waral mu ne anwaaruhu qad asraqat fi ufuqihi wa bistidaat sulmatul azhani mooy ki nga xam ne ay leeram dafa jolli si goxam daj fa bépp nga xam ne foo gisati leer muy jolli fa mu dëkk rek xam ne leer go ma nga bàyyi ko ci mbaaram xalifa Ñas ma ñu ne ko foog nga mën a dégg bihi xadda sénéxaalu kabata xaasidil xayril kasiri wa taalibil ihsani xalifa Ñas mooy jëmm ji nga xam ne moo tax Sénégal mboolem sàkkukat yi di yiw ak sàkkukati njëkk ak teraanga di dox di wuti Sénégal la leen ko may mooy benn jëmm te mooy xalifa Ñas yëmu fu mu ne naalal xilaafata fi tariqati an abihi an al imaam al aarif tijaani mooy ki doon xilaafa Cheikh Tidiane gu wér jëlee ko ci bàyyam jëlee ko Cheikh Tidiane direct
moo tax ma ne faarab bihi il faut ñu xam ko nañ jàngi Xalifa Ñas sukkari jo ko ndax fa huwa al muhassamu wal muqaddamu bayna ahli al fadli wal ihsani ki yàlla màggal teral ko jiital ko ci diggante ñu gënee la ak teral nga yëpp kooku mooy Xalifa Ñas loolu sukkari jo mu continue gis benn waykat as-saaxir mufriq al mursid Ahmad Iyaan Si mu ne in jiktahu jikta shaykhan aliman fatina yuxniika an kulli shaykhin aliman fatina rek mu jeex sëriñ la boo xam ne saa yoo ko dëgmal nga nit yàlla koo xam ne borom xam-xam boo xam ne ku ñaaw koo xam ne soo xas yegg ci moom doy na wëlis ngay wuti leneen feneen jeex na nga xool ku mel ni Cheikh Ousmane Seck sëriñ daala mbiteen ab mu ne ila shaykhin la wa taqallasu min uyubin lahu baaxun tawilun ka sinaani raisu dahri arfaahu mahalan wa askaun wa arshada lil bayaani lahu fadlun lahu sabtun musaaun lahu sikrun jamilun kal jumaani lahu xisna alqurani shaaban funuun alxilmi yudarrisu xayrawaani fasul idna wal ijaasi madan wala xaasa balaaxata xul siyaani mu ne sëriñ bi set wecc ci ay kenn mënu ko taqal sëriñ bi am capacité am njañ yu jot sëkk ba mel ni xeej sëriñ bi nekk njiital ñoom jamono ñëpp gën leen a kawe gën leen a sell gën leen a mën a gindi teg leen ci yoonu leer sëriñ bi yàlla may ngëneel may ko agraw di siiw ta daj sëriñ bi yàlla may ak fàttaliku ak jàngat goo xam ne dafay mel ni wurusu marjaan wuy lëm-lëmi nga xam ne ba muy nekk lu ndaw la ko yàlla may mott alquran karim ba muy laataa muy nekk ma commencé na jàngale funuunal xalim la dafa njëkkee ma fal ma xasur la mboolem xeeti xam-xam da doon jàngale te xëyra wante monsieur tay monsieur yokk foofu ni fi bàyyee ko moo tax mu ne jëmm la joo xam ne fasul idnaabi wal ijaasi mathan wala waxaasal balaaxata xul siyaani jëru tinki ndax kenn du ko takk jëru takk ndax kenn du ko tinki nga xool tafsir sëriñ daara ma am na kuta caam moom mu les xalim la li jaanibi cheikhi laay wax man samsi la aarifina mahan mu middihi min fuyudi cheikhi asmaana fa huwa alxalifatu najlu cheikhi qudwatina mubdil ajaabi muuli kulli man daana dalalta ahla samaai maa kaana qurbahum kama dalalta li ahli jinni insaana kenn musa wax lool fa ayna cheikhu yurabbi lafsatan nasara bi himmatin aw bi xaalin giina maa kaana moo tax mu ne fa saara fahum ka shamsi kaasifatan tajlu salaaman li ahli sulmi ahyaana ma sajta zaahiral ahkam wa baatina waaye fa bil haqiqati huqqal amru in kaana sëriñ la ngi ni boo xam ne mooy jantab nit yàlla yi ñëpp ci moom la ñuy tegtaloo mooy tëbb mbooleem sëriñi jamonoom mooy doomi suñu sëriñ mooy suñu royukaay mooy ki feeñal ay kawtéef ak kéemtaan ak i karaama yoo xam ne yéem na képp ku nit ak jamono sëriñ ñi boo xam ne képp ku yegg ci yàlla moo lay yeggale sëriñ ñi boo xam ne bu malaaka yi di xam seen borom sax moo leen ko tax xam sëriñ ñi boo xam ne bi mu jàkkaarloo ay taalibam xool leen ba siggi wàcc leen fa seen fat dafa mujj mel ni jant njolloor nga xam ne dara des fa lu leer lëndëm amatul fa moo tax mu nekk li la tax mooy yàlla dalaa may nga boole zaahir ak baatin waaye nag la tax mu naqadee tinki mooy fa fil haqiqati huqqal amru in kaana bi ma xoolee li gis waykat yi dañuy raj-rajloo ci buntab xalifatu alaaji Muhammad Ñas ci xeetu taggin ak waxin yoo xam ne kenn mënu koo takk sàkka di ko lim keroog bi mu génnee àddina mursid Ahmad Iyaan Si bi ma la waxoon léegi ñëw lesaat xalimbam na fal tubkihi kutubu taarixi yaktubuha wal yubkihi mujmalul qur'ani wa sunani wal yubkihi nahwa wa tawxidu muhtaqida wal yabki al fiqu min fadlu min sunani jëm ngi ni joo xam ne nam làqu na ba yow ñoo xam ne taarix bu wér moom def ko ci ay huruuf naan sirrul wilayati nuuruha tijaani muy nekk maanaam leer ci ay arabi arab ndekk yaa ngi ko bëgg junj yow ban dat nga taalif li ngay taalif ka ko mënoon jeex na mooy Xalifa Ñas dem na ku jooy ci loolu na nga ko jooy ki doon tikki alquran di ko tinkee sunna kooku làqoon tamit Xalifa Ñas ki naxu matoon muy bind nga xam ne si bind doo xam ndax naxu la bëgg a jàngale wala day tagg yónni wala day tagg cheikh wala leen lay wax ki nga xam ne tawhid tamay pas-pas wér ci yàlla booy xool ay waxam nga yaakaar loolu moo ko tax a jóg kooku daal képp kuy jooy boo yoo jooy te xam ne loolu moom jeex na amatul kii mooy koo xamante ni képp ku doon bëgg dégg am dégg-dégg yoon sant waxoon ne man aradallahu bi xayran yu fakku fi diini mooy dégg diggante faatu ak sunna ku mu faatoon raw na la ndax Xalifa Ñas dem na te moom mooy ki nga amoon ma dellu haat ci rakkam ja moom mu ñëw la lesaat xalimam ne maa koy tàgge fa waa asafa bi anna al imam muhammadu xalifatuna man zikru dahru mu'ladu madda jaamiul xayraat wal fahri kullihi madda suhdu wa taqwa wal xala wa suhudu mu ne madal ilmu wal asmul qawiyu wa xashyatun wa hubbu rasulillahi maata muhammadu madda bahjatul aqrani sinmi wa maljahi xalifatu abdillahi wa huwa musawwadu bakkatu biqaa'ul ardi wal kutubu wa sama wa samsamu wal baytul haramul mu'ladu mu ne maa ngi woo sama njàqare ndax imaam ba ka jiitoon ñëpp ndax moo wax ne wa ay xanal kullu anni imaamun fi illaahi maam bàyyi na imaam ka jiitoon ñëpp
làqu na dem na kuy seeti njiit booy ba seeti feneen ki nekkoon xalifa Seex Tijaan nekk suñu xalifa kooku dem na làqu na ki boole nos ko yiw nos ko ndamu ak póogariwu boole dëddu àddina ragal yàlla ak kawe ak càng dem na ki amoon xam-xam am dogu bu dëgër am ragal yàlla bu fës am bëgg yonent bi salaam ci xolam ñëpp seedal ko kooku dem na ki nekkoon taaru nitu jamonoom sama wiiru waay la wax sin wi wa maljahi nekkoon xalifatu abdullahi nekkoon sang ba kooku dem na waaye kooku na bakka bu bi xawul ardi foo tourné suuf yëpp ñu ngi jooy bàññees nañu suuf yëpp ñu ngi jooy maam xalifa ñas wal kud téer yëpp ñu ngi jooy xalifa ñas wa sama asamaan ngi jooy xalifa ñas wa sam-sam ba sa makkatal mukarram ngi jooy xalifa ñas wal baytul xaraamu kabatal mukarram ngay jooy xalifa ñas mais al muhammadu jooy yoo xam ne ba ila yawm din ndax ma bakkat alayhi mustawa wal ardu wa ma kon alquran tegtal nañu ne am na jëmm yoo xam ne suñu fi bàyyi ko asamaan dana leen jooy suuf jooy leen maam bàññees nee na jëmm yoo xalifa ñas la bokkoon bi ma seetantalee boole riwaayaat yu bëri yi ci diggante xarbu ak sharq daaxilal bilaad wa xaarijaha laa gis ndekete maam xalifa ñas tur yi gën a siiw ñu ko xooyee bu neex nga jël alxalifatu muhammad ñas maam xalifa ñas bàyyi xalifa ñas muhammad amina ñas ñeent yi boo ci jël day fekki ali ibn abi talib fekki usman ibn affan fekki muhammad ibn xattaab fekki abubakar siddiq fekki alquranu karim fekki muhammad rasulullah fekki laa ilaha illa ñu nekk fi ak fekki araf ak ñaar du yées duñ manqué xalifa ñas la ko yàlla may koo xisaabati turam nag mu yées wala mu ëpp moo tax ba mu dee ba gis may yàlla gi mu yëkkati na yaqutatun maa misluha min jawhari wallahi lii or du ko jënd barasat bi hadrati maliki naam ay lii ci adra yàlla war la mën a bàyyee ko lii du lu nit di jox boppam moo tax mu ne falaw dara ahlu asri ma niltu min illahi la saabu li qawli wa asma lay dañ ma xamul ñëpp kenn du seet ku yi kenn moo tax wa ay xanal kullu an imam la kullu la wax de borom xam-xam bayaan ci biir wa lafsuha in qabla nafi yaqa amma kasal ban kullu lam asma'i ñëpp wóolu nañ ne buñ dee ba fëgg bunte yàlla ba su ma jiitoo kenn du moo tax yaqutatun ma mislaha min jaw lii or du ko jënd li tax may barasat bi hadrati maliki nahmaay ci péeb yàlla la génnee moo tax man maa ne ko falana xayru xilfatin henda kawlax yaa jariran la tatina bil xutaaya maa commenté lool laa tujaawis xutwatana yaa jariran bi habibi qad xaasa kullal manaaya liñ doon wut ci àddina yëpp moom xalifa ñas làqu na ko dara yonent sallallahu alayhi wasallam jeex na karaamay xalifa ñas ci wàllu xam-xam ñu may si ñaana temps bi kii na may tuuti rek ay xasaidam sajjalat wa sawwarat jawaanib kathira min karamatihi su diggee ci maam xalifa ñas ci ay karamaam li nekk ci biir ay xasidam nga xam ne ko bind mu nekk ay yax al istiqamatu fastaqim kama umirta am tawfiq illahi ila taati illahi am siyaada fi'l wal amal am hidayatu nas ila tariq mustaqim yi karama dafa nekk loo xam ne waadiha wudduha shamsi fi cheikh al xalifat alhaj muhammad ñas wala yasihu nag fil asani shay'un sax taajal na la dalili moo tax jërtu sonn boo demee ci istiqamatu moo waxal boppam wa bi taqwal illahi duna nifaaq ragal yàlla gu ànd ak naafiq loolu kenn ni moo ko fii laa teg sama tànk ba tawul sama borom juróom-ñett fukki at moo ko wax boo demee ci tawfiq illahi jël ci la dëppale ko yàlla mu ne wa kullin illahi man pare naa sama nit lay digal laa siwaaw falaa tur ridda man sawaaka ahsanu suwati man pare naa yow laay wax tegal sa tànk te buntab yàlla bu ko teggi bul gestoo si demal boo demee ci tawfiq mu ne yasirun alayna kullu sa'bin maramun wal takun fii naa waliyan murjada dama am ko ne sama gannaaw koo xam ne man du ma soxla damay wax rek mu sotti fii la toog ci mbaaram ci biir Kaolack ay picc nekk fii fóot diggante ma 400 kilomètres ñi ñëw tawat ko mu yëkkati dox ba naan piccoo picc génnal Fuuta picc yi juróom fukki at taxawatuñ Fuuta maam xalifa ne moo taw kuccee di gàm ba yaram wa tàng mu ne hëddee ji ñëw na hëddee ji ñëw ñi indi addee di addi ba fajar xar mun waaye man gisuma nag wax ko ñetti yoon génn góor jóg taxaw na ko sëriñ bi loo fi laaj lu fi ñëw rek daf fi amul nag amul ci dëkk bi xalifa taxaw du ma ñaan nagoo nag ñëw leen kuccey nagoo nag ñëw leen kuccey ci netti li xisa bi Mali la dem nit koo xam ne boobu doxoo ndéem loon ci àll bi di dox ba tajee moom ci biir Mali mu laaj ko ba ne ko foo dëkk Sénégal mu ne ko département Nioro mu ne ko ah fan mu ne ko ñeseen waalo mu ne ko xam nga Alaaji Omar Fatou Diallo lu leer laa leen di wax mu ne ko mooy sama baay mu ne ko est-ce que nawet naa këram nangami at sama làmmiñ woo jur laa ko déggee ku ñu wax Seexul Binnam moo dundaloo ci biir Mali ñëw nettali ko ndax yow da ngaa bëgg Xalifa Ñas il faut ma bëgg la nettali la tey li ñu wax ci Xalifa Ñas mu ne ko waaw ku dëkk bu ñu wax Kuccee xam nga ko mu ne ko xam naa ko moom dafa fa amoon benn lëm-lëm boo xam ne su ma deewoon te léeru ma rek danaa ñu yóbbaale mu ne ko mooy lan foofu dëkk ba nu mel ak nag sa gétt yi nag yaa ko war rek mu daanu xam sedd guy ñi bës sot ndax ba mu jóg
mu ne ko billaahi kil wali bi ñu wax Xalifa Ñas ko bu dekkaatoon dootu xaj ci jamono ndax nit maa teew muy gàmbu fajar xar mu laaj addi ñi indi ba mu des nag mu laaj ne ko naga amul ci dëkk bi mu taxaw naan nagoo nag ñëw leen ku cey kon tawfiq illaahi la amul boo xam ne yasiru alayna kullu saabin maramu wal takun fii naa wal liir mun ci daaw lu mu wax yàlla def dawul ñaan bu dee ci xam-xam nag moo taxaw wax loo xam ne kenn mësu koo wax te kenn du ko wax bëgg sëñ ñu koy wax te xamuñ wax bi nag man xassahu xusuusiya la wax bi waadihil burhaani min bayni kullil biidi wa suudaani al biid ak as sudaan boo ko jëlee dafa indi al jinsiya al istixraaqiya loolu kenn ñemewu ko wax moom rek moo ko ñeme wax te ba mu ko waxee ba tey gisaguñ ku dindi la mu wax mooy ku fi indi lu ëpp la mu doon wax moom ndax daf ko wax pare nag jël baytu mutanabbi di ngeen dégg suñu bàyyi asxal di ko yombi way ana allazi nasara al ahma ila adabi wa asmaha kalimaati man bihi samamu maay koo xam ne gumb yi sax buñ xoolee gis sama xam-xam doonte amuñ bët maay koo xam ne way tax yi sax buñ déggee dégg sama xam-xam doonte amul bët dana leer benn par benn lépp Xalifa Ñas def na ko boo demee ci xam-xam bi nit jamono di ndamoo di ko puugaroo lu ñu tuddee ilmul badia al muhsanat al badia yi nga xam ne université yu mag yi si lañ jox borom doctorat yi seen doctorat magistère yëpp ci lañ koy amee xam-xam boobu Xalifa sa teg tànk raw si ñëpp benn masala bi ñu tuddee xasfu xariiru yi indi na xeetu xam-xam bu waaye indiwul ko amul ci maqaama bu leen neex ngeen xëy seet Sénégal ba Sénégal daj amul benn nit ku taalif bu indi ci biir téeram xasfu suñu alawa gudd nag waaye yër nañ lu bëri xasfu maam Xalifa Ñas moo ko way ci Sénégal benn arab lañ gis bu ko way wax ci benn bayit wax ju soob la doon wax Xalifa Ñas ñëw wax ci ñaari bayit wax ci wax joo xam ne waxee wa sax dafa tekki ana allazi nasara al ahma ila adabi wa asma kalimaati man bi samam lan la wax mun a zaara zawri wasdaada widdan wa wirda wa rawa isra'ahu durran wa wirda wa widdaadu alin dawaun wa saadun rabbi ursuq war ab widdaadan wa wirda amul kenn ku ko wax Hariir yi indiwu ko Imru Qays indiwu ko Antarta indiwu ko Naabiqa indiwu ko Tarafa indiwu ko Ubayd ibn Abras indiwu ko amul kenn ku indi si soraamu alaxa kenn moo ko la doon wax sur daara sur wa daara saraar dafa am takraar wa daara raddaa in arata dawaan ay jongo ma lay way ku amee jàngor jool te dama nga siyaare ji leen te ñett jigéen ñoo xam ne seen tur yi xaraf yi taxaloo loolu la benn bayt ba moo ci am amut Xalifa Ñas mooy wax ci ñaari bayt wax ci wax ju am solo netti li yoonam diggante moom ak bàyyam fii ba faas nañ demee ak dikkee ni mu waxee wax ji sax moo lay xamal la yow bu ñu wax na nasara ama ila adabi ba ñuy dem dañ doon dox tànk par tànk ndax xawaari ba am waajin wa fay xa dakkaa di ki la wax dama xuus ba yëg si mata asay xihaasa xaadimun jàppal li ñu tuddee husnul ixtibaas moo ci raw ñëpp dafa indi benn bayit na ahmadu inni lam azal arsudul heda bi xodwatika dunya wa xodwatika xusa ko ne jàng alquran is antu bi xodwati dunya wa hum bi xodwatil xusa wa rabbu asfala minkum wala tawaatu nga xool ni mu ko waye rek is bi xodwatika dunya wa xodwatika xuswa te yàqu dara ci wayam te ahmad la wax istifham xamsa bu ko defee lil xërib wal xamsa lil xërib wa waa li ma nuti loolu alfet ibnu mali wax ba leen tuddee sajxon def ko ci wisar la ñuy njëkkalante di ko xëccoo di ci rawante mais def ko ci way amul ku ko mës a def sajxon ci biir way wa jub maanaam a mat yàqoo dara Xalifa Ñas moo ko mës a def mu ne amin mantin aqwa waala yam déglu leen baax alifta bi arwa waala yam taramat bi ko ahwa waaw la yam fii mantin aqwa waaw la yam dafa tënn ñi ci wisru laa waxuma la way def ko sa nas mus sa bayti bi dara yàqu ci li nga bëgg wax ma sëkk lépp tolloo ñu ne kaa fu na déedéet fal xajju yax su nu nii wal wasul yóbbu ni su nii wal xurbu yan suru nii wal buxdu yet bii nii xool ni mu bëgg wax na ko te sajoo la ko def ba mu jeex fa tënn ñi ci wisal moom mu def ko ci biir bay baru basira dara manqué ci jinaas lu rafet la ci xam-xamu arab ci balaaxa jinaas na dafa am ñaari xaaj daa mu tuddee jinaas taam ak jinaas xayru taam bu mu ci ñëw Xalifa daf koo wax ba fosi booy xool liir mbir nga yaa nga ne ki doon tey xalimam sax du fayee xeetu xam-xam yi garaaw yi ponkal yi daan ndamoo donte la nag wax dëgg yàlla li des si temps moo tax mënuñ soo xuus liñ ci préparé bëri na lool mais jinaas ay anwaam ay adrib yi mu am yëpp Xalifa Ñas wax na ci boo demee mag naan lahu rutbatul xolya lati laysa lil wara biha matmun foofu imamul wara lu wara
ala dawnoon wara bokkuñ li ñu firi lahu rutbatul ulya yonent yàlla moom ki yàlla jagleel daraja da féetee kaw maqam mahmud kenn amu ko kawsara kenn amu ko kudul moom safaatul usman kenn amu ko kudul moom laysa lil wara benn mbindeef amut wara la yam mbindeef lay teg biha matmahun amul ku yaakaar sax ku jot kenn ñëmul ko ñaan yàlla ku ko ñaan yàlla réccé ko moo tax ne fa huwa imaamun wa hum wara moom mooy njiital mboolem tànneef yàlla yi ñëpp wara nekk ci gannaaw wara bu njëkk mbindeef li wara bu njëkk bu ñaareel bi di firi nekk ay maamu sa gannaaw di roy jinaas taam xalifa ñas def na ko yàqu dara ci wasu ba dee jinaas taam bi nga xam dafa doon murakkab dafa am jinaas taam ay xaaj la yu dugg détail yooyu maanaam fa hayyi salahan wa salahan ku mën a tekk li mu wax ku gisul bayti bi xam lu bëgg wax salahan ñaari salahan bokkul salahan bi turu place la wasal ta nga laaj xan nga laajal ma diw la bëgg a wax moo tax an saakinihi wala tuddilu tariqa daale wasalami jinaas taamee mu rakkab la ndax salahan bu njëkk gi benn baat bu ma sëkk la mais baatam sal bi amru la impératif la ci arab day laaj xan bi ngay composé moo tax mu nekk jinaas taam mu rakkab mu jox la salahan bi mu njëkkoon a wax xalifa ñas la yàlla may la yëmul ci mu ne ara kariman soo gisul doo xam ne bëgg wax de kariman ku mën a teq diggante ñaari karim yi bokkuñ kunta taalifuhu riimun bi raamata minhul qalbu fi darami araaka gis naa la yow riiman nga nekk benn kuyal ba riim boo jëlee kariman moo lay joxaat kariman mooy ku tedd te araaka riiman kariman ku musutul ci xam-xam yi nga wax doo mën a comprendre araaka riiman kariman baat yi bokkuñ sax ay arab leen bindee te xoolal son bi yow mënoo koo xamee booy xool son bi ba dee jinaas muharraf ba tey ba dee xasida bi salma xool leen salma bi ngay bëgg sa salma li salma bi naaye hajir tak wii nii tak nii lañ wax waxat kalifti bi ay min xam ne tak wii nii amul benn changement bokkuñ li ñu firi maa sopp yonent yàlla laata yàlla di formé dara ak am ñaa la bëgg na yonent bi avant aadama di am ba aadama nekk si diggante loxo ak ban moom xam la takk wii la wax avant dara di am man la soppali yonent bi dugg sama biir xol avant dara la wax avant tout te takkiin bu njëkk bi nag mooy cofeel gu métti googu moo ne sama biir xol di ko ñaas di ko paase mikkawaat bi firi faire à passer boobu la jël xoolal ñaari takk bi nii mënoo koo tekki bay tëj ba dee jinaas xeeru taam jinaas muharraf jinaas qalbi daf ko boole sëñ Ahmed dafa boole jinaas muharraf jinaas qalbi ci benn bayti wax ko ci benn bayt kenn mësu ko def amut ku xam ko wax na indi ci benn bayt la ko def mu ne wa tarfu xaliqtuha wa nawaha lim nawa rahalat wa tarfu wa tirfu yabkiini wa yakbiini xoolal bu mu wax rek jël xaliqtuha wa nawaha lim nawa rahalat wa tarfu wa tirfu tarfu ak tirfu leen wutale bi dañ ko mas fataha bi kasra yabkiini baa bi moo jiitu yakbiini kaaf gi moo jiitu ñaari masala jël dugal ko ci benn bayt yàqu ci bayt da talu bëgg leer nañ xaliquha mooy bëgg naa kamay xësalee yonent yàlla Muhammad war na waa lin na waa raxala te sori na ma lool wa tarf soo mbëti bët yii ma yor yëpp ci nii mi ngi sotti ay ronkañ ku dégg bëccëg moo duma wa tirf soo fasu naaru góor yi ma yore yëg bii nii soo bëggee dara moo dina ma këpp tamay seetaani sama topp xolo yëpp kii nii yëg bii nii tarfu tirf benn bayt li indi jinaas muharraf indi si jinaas xal bi kenn musu ko def amul ñun jàngale téere ba wala jàngale si bëree bëri amul ki ko mës a def ma pare foofu dugaleen tuuti ci naxu rek tëj ba dee ci naxu xale indi na ci kéemtaan yoo xam ne wax ko waxin woo xam ne li ma la waxoon léegi soara mu al amul kenn ko def du xays du naabiqa du antra du xalxam amul kenn ku ko def amut waxuma na sénégalais yi fa mu ne wa naa la fi zaaka min sirrin wa min hikmin maa xanu yaqsulu naxtu yi wax ak tawkiid da ngeen naxtu kay ak tawkiid ci naxu a naxtu saydun xaaqilu naxtu la ah saydun aynuhu kay kooku tëkkii la moom mu ne naxti wa tawkiid yi te li mu bëgg wax mu waxul naxtu de naxti wa tawkiid yi moom day jàngale leneen lay wax mais biiti naxta tawkiid ci biir wax ji si la jàngalaale masalam noonu te mooy naxtu ak tawkiid ba muy jàng diggante mu daaf ak mu daafu li bëgg ko indi ci benn bëj di ko tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne wisal mu daafu hunaaka naadaa janfaran yatihi munjin lil mu daafi mu faf mu daaf il yi te yow li mu bëgg a wax boo ko tekki doo xam ne mu daaf il la bëgg a wax mën ngaa firi sa baati arab nga dem fekk moom ma ngay jàngal leneen ci biir baat yi di jàngal leneen ci biir leneen li ñu tuddee al mamnu min as-sarf
bu dee ci mulaatu maram wa jaisun fi sinati sihr silf an yasrifa saaxiru ma la yansarif boo demee ci ilmaale mu ne wal masrufu qad la yansarif ñaari masal yàlla maam xalifa boole bii mulha moo ko jàngal te mooy xariiru bi Muhammad ibn Maalik moo ko jàngal ci biir alfiya maam xalifa boole ko def ko ci benn bayit ci njël benn kiiwtu amal mu ne wa bi hayni madin kaana batu suruqiha wa bi faasa qad satahat ala al arjaahi mu ne ca haynu madi falal jantab leer a Cheikh Tidiane ba fenkee waaye leer ga fam jollee tas fa daj àddina kap foofu faasa hayni madin da ko soppi wax naa léegi wa jaisun fi sinati sihr silfi an yasrif say ma la yansrif wa bi hayni madin mi wal masruf qad la yansrif mu ne wa bi faasa soppi ko fataay ko xafde kasra wa jurra bil fatati ma la yansrif ma la yida yakuba da arradif comme mos si naxu arut ma mos fiir ci arura te tëj damay tëb kii rek arut dafa jàngale mbooleem buxuri arut yi wax ko te biir wax ji boo xamul doo bëgg xam ne kii arut lay wax di tagge naan baxrun basitun tawilul maddi waafiruhu maddidu faddilin sarihun fi banaay maa ngi la jàngale baxru sarih baxru maddid baxru waafir baxru tawil baxru basit ba mu jeex fekk buy firi woon boo ko firi doo ko firi yow comme baxoon mu ne mu daare xoon baxru taa minu muqtadibun muqaaribul wasili mujtasul baliyaat yi mooy tariqa Cheikh Tidiane mooy tariqa bi nga xam ne mooy fekki nit ak i musiba mooy alxubsu tawiyaat mu rocc loolu bëgg wax te ba baru mujtas si la way xifru booxil bawaali faaxilaatun mustafxilun ba mu jeex yëmu fa wa kaamilun wa huwa li taaxaati suu ramalin mu ne wulli yàlla bi mat sëkk jël tànkam ya teg ci buntam yàlla di daw bañ a taxaw bañ a gëstu kooku mooy Cheikh Tidiane musarrixul faydi fi ahli nihayaati nag kooku mooy koo xam ne fayda ba moom day bëgg day sotteeku mais mu jëg jamono ñoo ko moom xoolal kaamil la wax dafa mat sëkk ci wilaay fekk baxru kaamil mooy fee mutafaaxilu mu ne waxuwul li taati suuramalin faaxilaatun loolu lay junji te xool ni mu koy doo xam sa la mu bëgg wax yow mu tëjee na lahu xafifun min al awraadi yuuslu man xallaasamal aada xaqan lil futuhaati mu ne seex wirdo bu oyof la waaye ku ko taqoo respecté ko matal sarte ya bala ngaa dee am fat te fatbu dafa am fatul akbar am fatul asqar am ay futuhaat yu bëri mais fatbu bu ca ëpp seex na di ko dig ay taalibe mooy fatul akbar mooy am mushahada te sa bët na jàkk ci jëm yonent sallallahu alayhi wasallam dudu tegge ko ba nga wujj sa bon loolu mu ne ku taxoo tariqa Tijaan danga ko am xoola xafiif la wax wirdu oyof fekk ma nga junñi baxru xafiif faaxilaatun mustaf'alun faaxilaatun anta lil kawni bahjatun wa bahaa'un ba mu jeex yëmu fa mu dem ci yonent Yàlla ma koy tagg mu ne kaamilul husni waafirul fadli qalbi fi basitin min hubbihi wa tawil xoola rek fi basitin min hubbihi wa tawil xool mu tagg yonent Yàlla fekk ma ngi lay jàngal leneen yoo xam ne doo xam te li la bëgg a wax moo tax bu tëj daal mu ndar kepp ko ne mu ne kullu bahrin min al hawala li fuaadi qata'ar fi bi aydil xalili sëñ ahmad xalil ibnu ahmad al farahidi borom xam nga dëppoo nañ ne moo keree xam-xam arir moo ko njëkk a fent ci àddina moom xalifa ñes na xam-xam arir ba mu la jël naan baxru tawil baxru madid baxru basit baxru kaamil baxru waafil baxru ramal baxru munsari baxru sariix sama xol la doon daggat di ko tuddee ay tudd baxru cofel yum sallallahu alayhi wasallam ñëpp dëppoo nañ ci loolu moo tax rek docteur Hamid Sambo waxis ñëpp lay gën a neex wax na ci biir adab Sénégal al arabi nee na inna alhaaji Mouhamad Niass min afsahi ulamaina wa ashahi suaraina moo ko tegtale moo ko wax de docteur nee na ki gën a fasaa ci borom xam-xam Sénégal yi dàq see way xalifa Niass bal huwa saahirun suufiyun in qamara fi hubbihi li nabii sallallahu alayhi wa sallam wa li Ahmad Tidiane qad la siru fi jamiha muallafati wa lam yaqul min hada al ital musta débordé mu ne inna xalifat alaaji Ahmad lahu makaanatun marmuuqatun inda akbari maadihi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxutu Sénégal de xam nga dafa waxoon Afrique mu wax Sénégal mu ne xalifat alaaji Muhammad Niass am na daraja joo xam ne mbooleem fuhuulul arab ñu ngi ko teg jàkk seen bët ñee ko di ko yottu mënuñu ko jot mu ne kooku ki ko am ci àddina kenn la mooy xam docteur am sa moo ko bind te littéraire la koo xam ne kenn wuta went ba xam boo demee almarum Cheikh Diane Gueye nee na moom booy wax ma ne ko isa kuntu la astati an aqula innahu as'aru sénégalin ala itlaq fala aqala an uqarrira bi yaqinin annahu min as'ari su'ara fi afriqiya xarbiya wa sarqa wa junubiya wa samaliha asar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh